maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey navigateur bi ñuy wooye Google Chrome moom la ñuy étudier moom laa leen di expliquer nan ngeen koy utiliser fonctionnalité yi nga xam ne ñu ngi ci navigateur boobu di Google Chrome. Léegi nañ dem ci page suivante pour présentation bi. Par exemple comme ni ma ko expliqué ni ma ko bindee fii rek navigateur web la boo xam ne nii bu gratuit la maanaam doo ci fay dara Google Chrome loolu moo tax moo am solo te comme ni ma ko waxee bokk na ci navigateur yi gën a populaire waaw parce que daanaka ñëw na ci machine booy dem te doo fekk ñu installé fa Google Chrome mais jàppale ne Google Chrome tamit du ñëwaale ak machine bi léegi su ngeen amee seen machine da ngeen di dem ci site web bu Google Chrome léegi naa leen wan site web bi adresse site web bi ngeen dem foofu pour télécharger ko léegi nañ dem fii ci page bi topp ci présentation bi voilà site de téléchargement bi moo nekk nii comme ni gisee noonu li mooy site de téléchargement bi da ngay dem www comme ni ma leen expliqué woon adresse site web rek .google.com après nga def /com voilà léegi soo demee foofu da nga mën a am possibilité pour mën a télécharger pour mën a télécharger application bi une fois nga télécharger ko ba pare léegi day créer benn raccourci ci bureau bi loolu jëruma leen peut-être ñu bari xam nañ ko raccourci bi man moo nekk nii par exemple mën a installé naa ko pare léegi soo ci cliquer automatiquement daf lay ubbil navigateur Google Chrome ak benn fenêtre boo xam ne c'est vierge boo xam ne dara nekku ci daal comme ngeen gisee noonu léegi nag ma ñëw fii ci page bi topp ci présentation ma ne leen traduction li tax mu ngi am solo mooy Google dafa wuteeg dafa insister trop ou bien mën naa focaliser wu ci traduction vraiment loolu moo tax sax ñu bari gën a sawar ci utiliser Google parce que site web boo dem rek mën la ko traduire ci langue bi nga xam ne mu nga utiliser ci sa ordinateur loolu tamit jàpp leen ko comme ni ma ko bindee fii par exemple man ordinateur bi may utiliser ni langue français la Google Chrome bi su ma ko installé en français la léegi site web bu ma mën di dem rek même bu ma demoon site web boo xam ne ay chinois la Google mën na ma ko traduire en français loolu nag mooy avantage bi. léegi pour ma expliquer leen ko par exemple nañ dem fii ci benn site boo xam ne peut-être benn site boo xam ne en anglais la par exemple cisco.com voilà comme ni ngeen gisee nii léegi site bi man xam naa ne c'est un site boo xam ne en anglais la moom sax automatiquement daf lay mën la proposer à ce que nga traduire site bi mais loolu bu la neex sa jël ko da ngay def clic droit ci page bi comme ça nii boo defee clic droit mu da nga génn gis option bi mu la bindal traduire en français li tax mu proposé en français parce que dafa xam ne Google Chrome bi muy utiliser nii en français la léegi su ma defee noonu automatiquement gis nga mu ngi traduire page yu site bi nii nga xam ne moo génn gis nga ni automatiquement day ñëw en français gis nga ni mu ne en savoir plus sur la construction du réseau futur optimisé la ligne telles sont la ligne de fond de la sécurité ainsi de suite gis nga yëpp célébrer les 10 ans de Cisco voilà yëpp ay site bi en anglais la su ma neexee mën naa def afficher l'original su ma ko defee damay dellusiwaat ci anglais bi loolu nag vraiment fonctionnalité bu am solo la ci Google Chrome léegi ñëw fii ñu dem ci page bi topp ci présentation bi buñ jàllee ci affaire traduction bi comme je pense que léegi comprendre ngeen loolu léegi Google tamit dafa am beneen fonctionnalité bu ñuy wax compte par exemple sa compte Gmail Google xam naa ñu bari am nañ compte Gmail dafa nekk compte boo xam ne mën naa ko woowee compte unique compte Gmail la mais compte boobu moo lay permettre sax nga mën a connecté wu ci sa compte YouTube moo compte YouTube benn la moo lay permettre nga mën a créer connecté wu ci navigateur bu Chrome loolu ñu bari xamuñu ko léegi par exemple bu ñu ñëwaatoon fii ci navigateur gis ngeen fii ñu dessiné benn nit nii foofu boo fa cliquer utilisateur kenn connecté gul bu la neexee mën nga connecté wu fii nii
mën nga connecté wu ci fi ngeen gis ni gérer les utilisateurs gis nañu voilà naviguer en tant qu'invité ou bien ajouter une personne yooyu yëpp daf lay permettre nga mën a par exemple connecté wu fii en tant que par exemple sa compte bu Gmail mën nga ko utiliser quoi bu sa compte Gmail ngay def fii après nga def ajouter wala demee noonu bu ko defee da nga mën a am possibilité même sa compte Gmail boo ci connecté woon sax boo ci connecté woon bu ubbee Google Chrome da nga gis ne compte bi daf koy lié ak fii muy mel ne da nga connecté wu ci navigateur bi parce que loolu Google li tax ma def ko benn côté man ànduma ci mais am na ñoo xam ne peut-être mën na leen a amal njëriñ maanaam da lay permettre par exemple boo nekkoon da nga enregistré woon say mot de passe ci yenn site web bi ngay utiliser boo demaatee ci beneen navigateur boo demaatee ci beneen machine di fa utiliser Chrome boo connecté waatee ci compte sa compte Google Chrome boobu noonu da ngay mën a gis information yi yooyu nga am foofu noonu waaye man dama leen di conseiller man vraiment enregistrer mot de passe ci ay site web moom ay site web du ma ko conseillé kenn parce que pour maanaam ay def ko ñaawteef jot ci bu mën a dugg ci say compte day yomb moo tax toujours man damay option wul am na ñu bari ñoo xam ne peut-être sawar nañ ko pour def ko parce que daf lay permettre nga doo fàtte say mot de passe wala demee noonu waaye ci benn côté inconvénient bi mooy bu ci def ko ñaawteef jotee tamit da ngay daal di am problème loolu nañu ko bàyyi xel loolu laa ne woon naa ko indi mooy compte kii bi je pense que comprendre ngeen ko léegi bu loolu weesoo ñu ñëw ci navigation Chrome voilà Chrome navigation comme ni ma ko bindee fii dafa am 3 boutons de navigation yoo xam ne nii moom ngeen di njëkk commencé utiliser lu ci ëpp par exemple am na comme ni nga gisee nii 3 boutons de navigation yi comme ni ma ko bindee ci nii ci présentation bi bii mooy bouton arrière laa ko wooyee bii mooy bouton avant par exemple boo bëggoon dellu ci page bi nga xam ne nii weesu woon nga ko bii boo bëggee dellu ci page bi nga xam ne moo jiitu bii mooy boo bëggee actualiser page bi léegi nañ ko expérimenté fii nii ci site bi nga xam ne mooy cisco.com c'est suñ bëggee dellu ginnaaw gis nga nii dañuy dellu ci page vierge bi suñ bëggee delluwaat ci page Cisco bi nga bësaat foofu noonu mu yóbbu la ci page cisco.com voilà léegi ñu bàyyi ko mu télécharger gis nga fii def benn genre lu mel ne benn cercle am benn flèche mooy actualiser page bi boo ko bësee rek page bi day actualiser wu day ñëwaat bees quoi par exemple bu nekk na page dafa am problème pour télécharger wala pour mu afficher le correctement kii bi page web bi mën nga def foofu pour actualiser page bi loolu je pense que tamit war nañu ko comprendre léegi ñu ñëw fii comme ni ma ko waxee fenêtre ak onglet fenêtre ak onglet tamit dafa nekk lu am solo loo xam ne nii ci navigateur Chrome ak navigateur yëpp sax mais daanaka li may jàngale nii lépp ci navigateur Chrome c'est valable pour yeneen navigateur yi nga xam ne peut-être danaa ci ñëw pour defal leen ci ay vidéo léegi par exemple dafa am fenêtre am onglet lii mooy fenêtre par exemple lii ñu nekk nii mooy fenêtre lii nga gis nii ñu bind Cisco Global home page boobu mooy moom la ñuy wax onglet léegi onglet ci Chrome par exemple mën nga ajouter boo bëggee ajouter ko onglet fii ñu bind plus foofu ngay cliquer gis nga ni mu defal la nouvel onglet voilà soo cliquer foofu nag mu defal la nouvel onglet tandis que fenêtre nag moom soo bëggee ubbi beneen fenêtre bu bees da ngay ñëw fii nii ci 3 boutons yi nga cliquer mu defal la nouvelle fenêtre même onglet sax mën nga ko ajouter fii mais bee man jàpp naa ne moo gën a gaaw boo bësee plus bi quoi par exemple nouvelle fenêtre boo bësee gis nga ni daf ñuy indil beneen fenêtre bu bees nga xam ne boo xoolee fii ci suuf nii dañuy am 2 fenêtres gis nga nii fii ci suuf nii dañuy am 2 fenêtres loolu la yemee quoi léegi soo bëggee fermer fenêtre bi mën nga ko nga cliquer fii ci croix bi mu fermé wu comme ni ma ko waxee onglet bi tamit am nga 2 options yi boo ñëwee fii ci 3 boutons yi bu la neexee nga def nouvel onglet bu ko defee da ngay gis automatiquement navigateur bi day ajouté fii benn onglet mais man jàpp naa ne bés plus moo gën a yomb ko ne dem fii di bés parce que fii dafa xaw a gudd quoi étape bi dafa xaw a gudd étape bi moo gën a gaaw da ngay bés plus rek après onglet benn onglet ajouté wu léegi loolu mooy onglet ak fenêtre je pense que comprendre ngeen ko léegi ñu ñëw fii ci page bi topp ma bind déplacer onglet yi par exemple onglet yi mën ko déplacer
mu nekk fenêtre à part. Par exemple fii nii onglet bi su ma doon liggéey lu neex ma ne onglet bi bëggatuma mu tax ci fenêtre bi nii dama ciy bës rek après ma xëcc su ma xëccee gis nga nii automatiquement day nekk benn fenêtre à part. loolu tamit ça dépend ci yow ni ngay liggéeyee mais man je pense que li gën a pratique mooy man toujours loolu la def am onglet yëpp ci benn fenêtre loolu mooy li nga xam ne moo gën a pratique mais ça dépend ci kenn ku ne ak sa li nga xam ne nii moom moo la intéressé daal ci navigateur bi mais dama leen di wan ne option boobu la am na fa quoi. léegi bu loolu weesoo ñu ñëw fii ñu bind paramètre moom mooy li nga xam ne moom mën naa xam ne moo ëpp solo ci navigateur bu mën di gis ci Chrome muy moo xam Chrome wala Firefox wala benn navigateur. léegi pour dem ci paramètre da ngay fi ñu bës 3 boutons yi foofu ngay fi ñu def 3 boutons yi foofu ngay bës. léegi boo bësee rek gis nga ni am na fu ñu bind paramètre nga ñu fii ci paramètre léegi nga cliquer paramètres yi nag moom moo lay permettre nga mën a personnaliser navigateur bi. am na option yu bari par exemple comme li ma wax enregistrement mot de passe par exemple mot de passe yi fii voilà proposer enregistrer mot de passe man boo xoolee man dama ko décoché parce que comme li may waxee man man en personne loolu neexuma bien que ñoom navigateur bi Chrome def na ko ci pour faciliter l'utilisateur bi ni muy jëfandikoo application yi mais man neexuma moo tax ma désactiver ko mais su la neexee mën ko activer soo ko activer boo demee ci benn site web boo xam ne da nga fa war a connecté wu identifiant mot de passe toujours daf lay proposer à ce que boo bëggee enregistrer données yooyu mu enregistrer lu ko fii mais li inconvénient comme li ñu wax rek saay kii bi def ko ñaawte bu ñu jotee ci kii bi bu ñu jotee ci sa navigateur wala ci sa machine bu ñu duggee fii rek dañuy daal di mën a possibilité pour récupérer say paramètres say identifiant ak sa mot de passe loolu mooy inconvénient bi voilà léegi loolu daal laa ne woon naa ko. li ñu mën a def fii rek ci paramètres yi bari na te loolu day jël temps pour vidéo mais dama leen bëggoon ne paramètres yi daal moo nekk fii li ñu fi mën a def bari na am na tamit paramètres avancés surtout confidentialité bi moom fii moom li ñu fi mën a def bari na trop surtout boo bëggoon a effacer loolu tamit de temps en temps dama leen koy conseiller par exemple boo bëggoon a effacer données yi nga xam ne nii moo nekk ci kii bi pour raxasaat kii bi parce que léeg-léeg navigateur bi li muy conservé ci ay données lu mel ne historique day bari léegi soo ko bëggee effacer rek boo ñëwee fii boo bëggee effacer mën nga effacer dernière heure wala dernière 24 heures 7 derniers jours ça dépend bu nekkee ne da nga bëgg a effacer lépp mën nga dem toutes les périodes léegi loolu mooy kii bi. am na lu ñuy wax historique tamit historique boo ñëwaatee fii ci 3 boutons yi nga dem fii nii ñu bind historique daf lay wan historique yi nga xam ne site web yi nga xam ne yëpp page yi nga xam ne yëpp visité nga ko daf la koy wan gis nga nii daf lay wan page yi nga xam ne nii visité nga ko léegi foofu tamit boo ko demee boo gisee page yu bari mën nga jéem a parce que bu yàggee page yi buñ baree ba bari xëy na day xaw a diis ci navigateur bi mën nga ko bu nekkee ne amul maanaam njëriñ mën ko supprimer foofu ma leen wan mooy fii nii ci données effacer les données et navigation loolu daal laa ne woon naa leen ko baaxee pour paramètres yi mais li ngeen ci mën a def bari na dama leen di bàyyi nag yéen ngeen jéem a def ngeen jéem a pratiquer pour ngeen gën a xam njëriñu paramètres yi nga xam ne moo nekk ci navigateur bu Chrome. léegi nag fi ñuy terminer mooy ajouter un favori léegi ajouter favori tamit mooy li muy signifier mooy par exemple page web bii ma visité nii cisco.com su ma ko bëggoon a ajouter comme favori maanaam nga xam ne day nekk par exemple xar mu fenêtre bu bees nga xam ne maanaam fii day nekk comme yii nii yëpp ay favori lan day nekk loo xam ne nii genre raccourci laa ko mën a wooye quoi léegi ngeen di cliquer fii après nga ñëw fii ñu bind def lu mel ne benn étoile mu bind ajouter cette page sur favori léegi boo cliquer daf lay demande dossier barre de favori mooy affaire da koy placer ci comme ci navigateur bi nga xam ne boo ko ubbee rek da nga koy gis wala soit man nga def autre favori mais man lu ci ëpp barre de favori laay def parce que moom moo gën a pratique léegi soo defee loolu soo ñëwee na ñëw ci fenêtre onglet bi bees bi nii automatiquement da ngay gis fii mu bind la Cisco Global nga xam ne nii da ngay xam ne lii mooy onglet bi soo ci cliquer rek gis nga automatiquement da lay daal di ubbil
site web bu Cisco. loolu daal mooy ci tënk moom laa leen bëggoon wan pour navigateur bu Chrome te li ma leen wan ci Chrome mën naa wax ne à presque 90% moo valable pour Firefox moo valable pour Internet Explorer te jàpp naa ne ñetti navigateurs yooyu mooy navigateur yi nga xam ne ñoo gën a populaire ci monde informatique bi maa ngi leen di jaajëfal yi ñëpp baax na jaajëf.